ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen première vidéo spéciale Ramadan. lu toll ci 25 yonent la sunu boroom tudd seen tur ci biir téere bu sell bi di alquran, waaye li mu yónni ci ay yonent ëpp nañ loolu. sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni sunu boroom jot na yónni lu toll ci 124 000 yonent. loolu tax na ñu rafet njort ni continent bu ne sunu boroom wàcc na fa yonent wala ay yonent ci xeet gu ne ak melokaan bu ne. tey ci suñu vidéo bi dañ leen di xamal yonent yi nga xamante ni ay nit yu ñuul lañ, contrairement ak liñ leen gëmloo ci film yi ak yenn documentaire yi. Adama alayhi salaam. yonent yàlla Adama di maam ci ñépp, di ki yàlla njëkk a bind, moom ci boppam nit ku ñuul la woon. bañ na sax ba tur bii di Adam li muy tekki ci arab mooy ñuul kukk. Suleymaan alayhi salaam. yonent yàlla Suleymaan di ki nga xamante ni nguur bi ko yàlla joxoon mësu koo jox kenn te du ko mësa jox keneen ci kaw suuf, nekkoon buur boo xamante ni ñépp a ko déggaloon, doomu aadama, mala ak jinne, jiire gi ak géej gi ba ci jaww ji. moom tamit nit ku ñuul la woon, nekkoon doomu yonent yàlla Daawud. moom Suleymaan wajuram bu jigéen la jël. wajuram bu jigéen mi ngi bàyyeekoo ci dëkk buñ naan Kanaan ci arab wala Kanaan ci nasaraan. waa Kanaan ñi ngi bàyyeekoo ci Kanaan nit ku ñuul la woon, nekkoon ñetteelu doom ci Cham di doom ci yonent yàlla Noox, Noé ci nasaraan. même ci bible bi dañu ko décrire comme nit ku ñuul. yonenti yàlla Suleymaan mi ngi jamono wante ak benn buur bu jigéen buñ naan Balxiis, ñu gën koo xam ci la reine de Saba ci nasaraan. moom Balxiis nit ku ñuul la woon, africaine la woon. réew mim doon jiite di Saba territoire am mi ngi tolloon ci Érythrée, Somalie, Éthiopie ba Yémen. ci wàllu am-am ak développement ak technologie jege woon na lool ak réewu yonenti yàlla Suleymaan. Muusa alayhi salaam. yonenti yàlla Muusa di yonenti ak nit ki nga xamante ni li ko yàlla sunu boroom tudd ci alquran tudd ko benn doomu aadama. moom tamit nit ku ñuul kukk la woon, nekk kenn kese ci mbooleemi yonenti yi yàlla wàcce ci kaw suuf, ki nga xamante ni doon na wax ak yàlla directement. loolu di lu rëy. Afrique la juddoo, Égypte la fekk baax. migration maanaam tukki yi nga xamante ni waa bani Israël doon nañ ko amal ci réew yu bari, ak métissage maanaam jaxasoo yiñ daan jaxasoo ak yeneen askan yi, tax na ba moom ci descendant bani Israël yu ñuul kukk yi la bokk. même buur bi nga xamante ni ci la ko yàlla sunu boroom yónni woon sa Égypte di Firawna bii di Ramsès II, nekkoon buur bi ëppoon doole ci jamono yooyu, moom tamit nit ku ñuul la woon. Isa ibn Maryam, ñu gën koo xam ci Jésus Christ ci làkku nasaraan, nit ku ñuul la woon. suñu sukkandikoo ci ñenn ci saxaaba yi, kii di ibnu Masud ak ibnu Omar ak ibnu Xataab, ñoom ñépp ne nañ yonent bi nee na bés dafa tëdd ci wetu kaaba gi jàppante ak ay nelaw. ci gént ci la gis ñaari nit ñuy tawaaf, maanaam di wër kaaba gi. kenn ki mi ngi ñuul rafet lool. mu laaj Jibril mu ne ko kii mooy Isa ibn Maryam. keneen ki moom benn bët bi dafa yàqu. mu laaj Jibril mu ne ko kii mooy Dajjal. ñu bari ñuy gëstu ci histoire ñi ngi commencé tey di ko dëggal. Richard Neve di benn kàngam anglais ci université bu Manchester, di yëngu ci science forensique ci wàllu reconstruction faciale, ci ay liggéeyam démontré na ni effectivement que ni Jésus nit ku ñuul la woon. te sax su dul loolu, xel nanguwul Jésus nekk tubaab, ndax ci milieu bi mu juddoo, bi mu dëkkee woon di Moyen-Orient. Jesus was not white. nit ki nga xamante ni moo commencé politique caricature Isa ibnu Maryam mi ngi tudd Constantine, empereur romain la woon ci année 324 jàpp 337 avant muy toog ci nguur gi.
kenn ñemewutoon caricaturer Isa ibn Maryam da ko politiser pour yëkkati xeetam muy tubaab gi mu nekk ngir tuutal yeneen xeet yi. We have historical evidence of what Jesus looked like. Yeah, he was an olive-skinned man because he was from first century Palestine. He likely had close-cropped dark hair and dark eyes and looked like his peers and contemporaries. And so on that, Kelly is definitely just incorrect. She's misinformed. Anyone who has studied the Bible and anyone who knows about the heritage or the roots of Jesus knows that he was a dark-skinned person and probably wasn't a white man. It's not probably was. He wasn't a white man. He was a darker persuasion. Yeah, he certainly didn't come from Jewish, right? He didn't come from Europe. He didn't come from North America. That's just not where he came from. So Jesus isn't white, and saying that is just wrong. kenn ku jara tudd te yàlla sunu borom tudd turam ci alquran tuddee ko suura 31 muy Luqman moom Luqman al-Hakim tamit africain la woon nit ku ñuul la woon mi ngi fekk baax ci dëkk bii di Nubi nekk Soudan mu am ay wuute ci boroom xam-xam yi ñenn ñi nenañ yonenti la woon ñeneen ñi ne déedéet dafa nekkoon rekk jaamu yàlla bu amoon xam-xam bu sell moo tax yàlla sunu boroom tudd turam ci alxuraan keneen ku jara tudd nekkoon tamit nit ku ñuul muy Hajara di ki sañ ci dëkk bi di Makka ci topp ndigalu boroom këram yonenti yàlla Ibrahima alayhi salaam ki tax tey ci ndigalu yàlla sunu boroom jullit yi di daw Safa ak Marwa ki tax yàlla yónni Jibril mu bënn suuf si ngir mu mën a nàndal doomam di yonenti yàlla Ismaïl waral ndoxu Zamzam moom Hajara radiyallahu anha maam la ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii moo nekkoon tey seen première vidéo spéciale Ramadan di leen xamal ni yonenti bu mu mënti doon ak nu mu mënti mel yonenti yi jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp jullit bi da leen a war a gëm te kenn ko ci weddi mel na ni weddi nga yonenti yépp kon ñu bàyyi ci xel duñu jeexal vidéo bi te jaalewuñ Sénégal Afrique ak àdduna Cheikh Mouhidine Samba Diallo radiyallahu anhu ndax bii mooy vidéo bu njëkk bi ñu def ginnaaw bi mu wàccee liggéey di ko xamante ni yàgg nañ di taataan ci xam-xamam bu sell ba ci xam-xamu àdduna ak diine di ko ñaanal yàlla xare ko aljana dañ leen di bàyyee ak benn extrait ci ay waxtaanam ci nit ku ñuul di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf incha allah maa ngi ciy bind téere ci négritude bu l'islam incha allah ëllëg yéen baladul ami yéen a koy traduire def ko anglais français espagnol perse ni ma leen yaakaaree yàlla bu yàlla tax sama yaakaar ëllëg jotaay bi dina doon ay fan ngeen def benn saañ benn mbaneetu jilaani ngeen ñoom mottali ko fii ëllëg semaine culturelle lay doon fekk man nekkatuma jamono ngeen ñoo tiim sama bàmmeel ne góor gi waxoon nga lii tey ñu ngi koy def danaa leen dégg naa leen dégg ñaan naa ko yàlla te yàlla nangu na ko bu ngeen ma tiimee lu ngeen wax naa ko dégg du ma xaamalay xëcc damay jeexal sëriñ am na benn américain bu ñu dee Malcolm X you know Malcolm X mi ngi judd le 29 mai 1925 criminel la woon waaye ci kaso la tuubee ku bañoon tubaab la ngir dañ ko bañoon kaso bu nekk tëdd na ko drogue bu nekk naan na ko sàngara bu nekk waaye ci biir kaso la tuubee mu topp ko ñu de Ilaaja mooy sëriñu lii Farakaan sama am di jàmm la suñu gisee bu mujj mi ngi nekkoon benn razi ci Libi ba mu tuubee ba 1964 ci la aji jee Makka ndeysaan xale la dafa niroog Cheikh Anta Diop moo tax man ma bëgg ko lonet yi muy sol comme Cheikh Anta moustache bi comme Cheikh Anta mu dem aji Makka ba mu ne tëll xool kaaba gi dafa daanu yuuxu comme que la ni mu yuuxu wóoy ñu ne ko why do you cry lu tax ngay yuuxu mu ne I crying because I see the Kaaba is black danaa yuuxu ndax damaa gis kaaba gi dafa ñuul
yin ci anglais ing mooy luy continuer looking talking asking going mooy loo xam ne dafay continuer dem waa ji na ko why do you cry lu tax ngay yuuxu mu ne I crying damay wéy di yuuxu because I look the cover is black dama gis kaaba ga ñuul mu ne stone xeer bi near the cover xeer bi nekk ci wetu kaaba gi mu ne is black mooy hajjul asad bi ñu foon mu ne stone mooy xeer bi near ci wetu kaaba gi is black mu ne so I am a black man damaa ñuul mu ne I believe my God is black gëm naa ne sama yàlla dafa ñuul allahumma salli ala sayyidina allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar